الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. Chers frères et sœurs en islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nous allons vous parler aujourd'hui de la médecine au regard de l'islam et les comportements ou attitudes qu'un agent de santé doit avoir, surtout en milieu hospitalier. La médecine, chers frères en islam, occupe une place de taille en islam et fait partie des professions, si vous voulez, les plus nobles et les mieux rétribuées par Allah subhanahu wa ta'ala. Car visant à améliorer la santé et le bien-être de la personne, et comme nous le savons tous, la santé avant tout, elle n'a pas de prix. C'est la meilleure des richesses au monde. Et le seul souhait d'un malade est de retrouver la santé ou son état de santé. La santé, on ne peut, sans la santé, on ne peut rien mener comme activité sur terre. Surtout aujourd'hui où être en parfaite bonne santé est devenu presque une exception. La médecine, au-delà de l'aspect professionnel, elle est une forme d'adoration d'Allah subhanahu wa ta'ala. Une excellente forme d'adoration même. Car soigner un malade, lui apporter soutien et assistance, jusqu'à ce qu'il retrouve sa santé, il n'y a rien de tel. Un acte plein de mérite et de bénédiction. Un acte plein de mérite et de bénédiction auprès de notre Seigneur Allah subhanahu wa ta'ala. Et c'est pour cette raison que le prophète Muhammad alayhi salam nous dit que quiconque soulage ou apporte assistance à une personne malade ou en situation difficile, Allah subhanahu wa ta'ala va lui apporter assistance au jour dernier, en lui soulageant bien entendu toutes ses peines et souffrances. Man faraja an muslimin kurbatan faraja Allahu anhu biha kurbatan min kurabi yawm al-qiyamah. Le prophète nous dit, sallallahu alayhi wa sallam, que quiconque soulage la tristesse ou la douleur de son frère musulman, surtout malade, Allah subhanahu wa ta'ala va lui soulager la sienne au jour dernier. Autrement dit, tout ce que le médecin ou l'infirmier fait comme bonne action à l'endroit d'un malade, Allah subhanahu wa ta'ala va certes le lui rétribuer au jour dernier. Chers frères en islam, vous savez, la vie humaine, elle est tout à fait sacrée. Et c'est à cause de son caractère sacré qu'Allah subhanahu wa ta'ala nous dit que quiconque apporte assistance à une personne malade, jusqu'à lui sauver la vie, c'est comme s'il avait sauvé l'humanité tout entière. De la même manière, quiconque néglige ou sacrifie une vie humaine de façon volontaire, c'est comme s'il avait sacrifié l'humanité tout entière. Allah nous l'a dit, Man qatala nafsan bi ghayri nafsin aw fasadin fil ard faka'annama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha faka'annama ahya an-nasa jami'a. Il dit que quiconque tuerait une personne non coupable de meurtre ou d'une corruption sur terre, c'est comme s'il avait tué tous les hommes. Et quiconque sauverait une vie humaine, c'est comme s'il avait sauvé l'humanité tout entière. Pour juste vous montrer l'importance et la place qu'occupe la médecine en islam. Ce qui fait que l'agent de santé, qu'il soit médecin, infirmier, aide-soignant, qu'il sache que toute assistance qu'il apporte à l'endroit d'un malade, cette assistance-là ou cet effort-là lui sera rétribué au jour dernier. Car Chers frères et sœurs en si vous islam, voulez une assalamu excellente alaikum forme wa d'adoration rahmatullahi d'Allah ta'ala subhanahu wa wa ta'ala. barakatuh.
Nous poursuivons notre notre chapitre sur les pratiques que l'adoration mystiques, d'Allah causes et subhanahu wa ta'ala, conséquences. elle est La dernière fois, nous avions dit multidimensionnelle. que les pratiques mystiques Elle ne se limite font partie des 7 pas tout péchés simplement périlleux. ni à la prière, partie ni également au des jeûne, grands ni à la péchés. zakat, entre autres. Chers frères en islam, Le fait d'apporter assistance c'est à la une jalousie, personne la haine et ou la à un animal, méchanceté qui en lui poussent donnant à certaines manger, à personnes boire ou à se s'adonner soigner. aux pratiques mystiques. Le fait d'ordonner celui qui Le est méchant ou convenable jaloux et ne va plus d'interdire le croire blâmable. ou accepter la volonté Le divine. fait même de s'abstenir Il va plus croire également que c'est au Allah point de subhanahu ne wa ta'ala qui porter donne à qui il préjudice veut. à personne. C'est lui Tout également cela, qui chers frères et prive sœurs en qui il veut. islam, constitue des formes d'adoration d'Allah Aujourd'hui, il faut subhanahu le wa ta'ala. dire. À cause de la Que ce méchanceté, dernier de la jalousie va et de la haine vous qui sévissent rétribuer dans nos aujourd'hui. sociétés, La les médecine, gens chers n'hésitent frères plus et sœurs à en islam, s'entretuer, à constitue une s'entre-dévorer profession extrêmement sensible et par le délicate. biais, n'est-ce pas, des À pratiques tel point mystiques. que si la personne l'exerce convenablement, de façon sérieuse, Aucun secteur sans y opérer aucune n'est forme de aujourd'hui à l'abri des malversation, pratiques de mystiques. tricherie ou de corruption, Dans les bureaux, dans les en entreprises, respectant dans la les dignité garages, et dans l'honneur la vie du politique, malade, dans le sport, elle ira dans les foyers, dans les directement familles, au partout, paradis. je dis, les gens se Allah nous livrent l'a dit, à une guerre وَافْعَلُوا mystique الْخَيْرَ sans merci. لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. Non pas pour améliorer Faites le le bien bien, leur afin situation que vous sociale, récoltiez le succès. mais tout simplement toutefois pour l'agent nuire de le santé prochain, les détruire, les Opère dégrader, des les malversations destituer ou des et les mettre tricheries dans hors d'état de l'exercice de nuire, sa fonction, afin en qu'il ne soit violant point bien utile entendu ni la pour sa dignité société, et ni pour sa l'honneur du nation. malade. Cet Et agent-là malgré tout, on se sera déclare maudit par croyant. Allah subhanahu On wa prie à ta'ala, longueur de journée, on entre fréquente bas la mosquée, monde on jeûne, et on donne la zakat, à l'au-delà. on effectue le pèlerinage annuellement. Et c'est pour les cette saints de raison, l'islam. d'ailleurs, que le prophète Chers Mohammed frères en alayhi islam islam, nous exhorte à avoir pitié aux malades. Sachez que le Et bien à que vous tous ceux désirez qui sont, à votre si vous propre voulez, dans des personne, situations difficiles. tant que vous ne le souhaitez pas à votre prochain, votre foi en Allah subhanahu wa ta'ala est incomplète. Le prophète nous dit, Et sallallahu invalide alayhi wa également. sallam, Le prophète nous le dit, sallallahu alayhi wa sallam, sur terre, la yu'minu ahadukum hatta c'est-à-dire yuhibba à li ceux akhihi qui ma sont yuhibbu li malades nafsi. ou en difficulté. Il dit que personne n'est croyant Si vous le tant faites, qu'il ne le désire ciel pas aura à son pitié frère de vous. croyant ce qu'il désire à sa Donc, propre chers personne. agents de santé, ayez Donc, vraiment chers frères et pitié sœurs en des islam, malades que vous croyons recevez, fermement en n'est-ce Allah pas, subhanahu wa ta'ala. dans vos différentes Et structures. chassons à nous toute sanitaires. idée de méchanceté, de haine, de jalousie, Quelles qu'en soient les et des situations règlements de sociales, compte, afin qu'Allah afin subhanahu que wa Allah ta'ala subhanahu wa ta'ala à nous son accorde tour son ait pardon pitié de et sa vous. miséricorde. Vous savez, l'être humain, Aujourd'hui, il faut le dire, il est nous au-dessus sommes de toutes les responsables de créatures. tous les maux et C'est un catastrophes être qui nous sacré arrivent. qu'on doit respecter La pandémie en de toutes Covid-19. circonstances. Les Surtout difficultés quand il est quotidiennes, malade les grognes, comment tout cela n'est que le fruit de nos mauvaises On doit actions. toujours lui réserver un Chers frères et respect, sœurs en un islam, traitement particulier. Les pratiques En mystiques ne présentent des violant conséquences jamais, néfastes et n'est-ce pas, désastreuses son pour une intimité, société. D'abord, et en qu'elle ne déstabilise une commettant société. à Sème son la terreur. endroit aucun acte. La confusion, Souvent, le manque de bien confiance, entendu, la remettre en méfiance cause et la la dignité suspicion. humaine. Partout, dans Chers les frères et familles, sœurs en les islam, foyers, les entreprises. Nous et autres. voilà au terme de notre Et tout cela à appel. cause Merci et à la d'affirmations prochaine. subjectives et non fondées, والسلام émanant des charlatans ورحمة et des الله voyants. والبركة. Aujourd'hui, il faut le dire, beaucoup de relations se sont Mbokk brisées, jullit yi, détériorées assalamu à aleykum cause, wa rahmatullahi n'est-ce pas, taala wa des barakatuh. charlatans. Seen mbokk Imam Mokhtar Ndiaye Nos moo dames, dellu si leen lay biir ci Il faut waxtaan yi muy am ak l'avouer, yéen sont saa les su plus nekk. nombreuses à fréquenter les Lu ñu doon charlatans waxtaan tey et dañ les koy aj ci voyants. wàllu médecine muy wàllu Et paj. toutes leurs préoccupations s'articulent autour de Importance ces bi mu questions am ci suivantes. diine l'islam Que mon waaye époux itam ne prenne pas comportement une seconde épouse. ak jikko yi nga xam ne Ou ak qu'il se melokaan yi sépare nga tout xam ne simplement de ses ab agent de co-épouses, santé de muy mes fajkat co-épouses. war na ko am rawatina ci hôpital yi. S'il s'agit Wala des ci belles-mères, bërëbu toutes fajukaay. les préoccupations et mbokk jullit que dañoo mon xam ne fils se lii di wàllu sépare, médecine di n'est-ce pas, wàllu de paj son épouse. dafa Autrement am dit, de place bu am sa importance ci belle-fille. sunu diine gii di l'islam. bokk sax Ou que cette dernière ci sorte métier ou wala quitte la profession maison. yi gën a noble. Voilà quelques préoccupations qui poussent profession yi nga xam nos ne dames à moom la s'adonner, si vous yàlla voulez, di aux gën a pratiques fay mystiques. ëllëg yowmal qiyaam. ndax métier moo Aujourd'hui, xam la ne lim ci plupart des jublu gens mooy améliorer croient plus aux wér-gu-yaramu pratiques doomu aadama mystiques bi qu'ils ne croient faj ko en ba Allah mu wér ku subhanahu wa feebar ta'ala. nga faj ko. La preuve, tout ce que les charlatans boo leur mën nekk ci demandent, jàmm ils feront loolu dafa tout bokk leur ci métier yi nga possible xam ne pour wax les dëgg yàlla offrir. islam daf ko gërëm lool. moo tax diine l'islam dafa Même respecté li nga s'ils xam ne vont mooy jusqu'à wàllu médecine. s'endetter ou vendre leurs bijoux, elles vont le faire. Nous mbokk yi faisons comme ni ñu ko déplorable. xamee
Combien de gens se sont retrouvés en prison à cause d'un charlatan? Combien de dames ont vu leur ménage brisé à cause d'un charlatan? Combien de jeunes filles ont été victimes de viols ou de grossesse à cause d'un charlatan? Combien de chefs d'entreprise ont été arnaqués et emprisonnés à cause d'un charlatan? Chers frères en islam, toute personne qui collabore ou fréquente un charlatan finira par le regretter amèrement. Ce qui est dangereux et déplorable dans ces pratiques mystiques, les gens qui s'y adonnent ne vont plus croire ni en leur compétence physique ni en leur compétence intellectuelle. Pour compétir, bien entendu, ou pour développer leur pays. Pour eux, tout se règle par le biais des pratiques mystiques. Chers frères et sœurs en islam, disons-nous la vérité. Quelqu'un qui est incapable de changer sa propre situation de pauvreté et de misère, comment il peut par un coup de baguette magique faire changer la vôtre? Soyons raisonnables quand même. Si un peuple croit aux pratiques mystiques jusqu'à ne plus avoir confiance en ses capacités physiques et intellectuelles pour compétir ou pour développer son pays, c'est la catastrophe. Et il y a de quoi s'inquiéter pour ce peuple. Les pratiques mystiques régressent et font reculer un pays sur tous les plans. Donc, chers frères et sœurs en islam, arrêtons de faire l'apologie ou la promotion du charlatanisme, surtout à travers nos médias. Car cela favorise la paresse, laxisme et la facilité chez un peuple. C'est pourquoi dans certains pays du monde, le charlatanisme est considéré comme un délit. Toute personne qui s'y adonne risque la prison à vie. Il nous faut donc croire à nos capacités physiques et intellectuelles pour développer notre pays et prétendre à l'émergence. Chers frères et sœurs en islam, nous voilà au terme de notre rappel. Merci et à la prochaine. Yàlla dina la indil ndimbal teggil la sa bépp ñàkkare ak sa bépp tiis ëllëg yawmal qiyaam watax mu ni man faraja an muslimin kurbatan faraja allahu anhu biha kurbatan min kurabi yawmal qiyaama mu ni képp koo xam ne teggil nga ab njàkkare sa mbokk julit rawatina ku feebar bokk teggilee de yàlla na teggil dina teggil njàkkare te njàkkare yawmal qiyaam yi ëllëg kon képp koo xam ni faj nga malade toppatoo ko taxawu ko ba mu retrouver waat wér-gu-yaramam assisté ko kooku bu ëllëgee de yàlla na la dimbale ëllëg yawmal qiyaam moo tax mu ne képp ku teggil sa mbokk jullit am njàkkare yàlla na la teggil te njàkkare ëllëg yawmal qiyaam yi da la ko teggil ne la ump de moo tax kon bépp médecin wala infirmier wala ku mu ci mën a doon koo xam yaa ngi yëngatu ci wàllu médecine rek ne la wóor ni jëf yu baax yi ngay def jëmale ko ci malade loolu lay fay la ëllëg yawmal qiyaam sunu borom ne la ko fay ba tax na kon mbokk yi dañu wax xam ne li nga xam ne mooy bakkanu doomu aadama dafa nekk lu sacré nekk loo xam ni moo féete kaw lépp moo tax yàlla ni képp koo xam ne de apporter nga assistance nit koo xam ne dafa feebar indil ko ndimbal taxawu ko ci feebaram ba mu dundaat kooku dafa mel ne dundal nga àdduna bi yépp waaye neen tam képp koo xam ne négligé nga sàggane nga bakkanu doomu aadama ba mu faatu dafa mel ne nga rey nga àdduna bi yépp moom la yàlla di wax man qatala nafsan bi ghayri nafsin aw fasadin fil ard fa ka annama qatala naasa jamia wa man ahyaaha fa ka annama ahya naasa jamia yàlla mu ne képp koo xam ne faat nga bakkanu doomu aadama ci tayeef wala nga nekk ci kaw suuf di yàq neen kooku dafa mel ne rey nga àdduna bi yépp waaye képp ku fexe ba dundal benn bakkan benn malade nga taxawu ko dimbale ko ba mu retrouver santéem dafa mel ne dundal nga àdduna bi yépp pour wan leen kon yiw gi nekk kon ci taxawu doomu aadama bu feebar mbokk yi rawatina ab agent de santé
moo xam médecin la infirmier la aide-soignant la képp koo xam yaa ngi yëngatu ci malade na nga xam ne bépp assistance boo xam ne indil nga ko jëmale ko ci malade bi rek effort boobu nga def assistance boobu nga def lu lay fay la ëllëg yawmal qiyaam te na nga xam ne loolu jaamu yàlla bu rëy la ndax nanu xam ne jaamu yàlla mbokk yi dafa bare façon nekkul rek ci julli nekkul rek ci woor nekkul rek ci joxe asaka yonent bi alayhi salaam mu ni nit ki indil assistance nit ku feebar indil ko ndimbal taxawu ko jàppale ko ci feebaram di ko conseiller di ko faj ba mu wér nee loolu jaamu yàlla bu rëy la donte sax du doomu aadama donte ab bàyyi ma la sax nga jox ko mu lekk mu naan wala nga koy faj di ko toppatoo loolu jaamu yàlla bu rëy la neen la fekk nit ki di digle lu baax di tere lu bon ci penc ci société loolu jaamu yàlla bu rëy la la fekk nit ki sax téye boppam bañ a lor kenn loolu rek jaamu yàlla bu rëy la lii yëpp kon di ay xeeti jaamu yàlla pour wan leen ne jaamu yàlla dafa yaatu moo tax taxawu nit di ko dimbale di ko faj di sonn ci moom ba mu wér loolu mbokk yi boo ngeen xamoon li ci nekk ci ay yiw wax dëgg yàlla kenn du ko sàggane mbokk ju li di wàllu médecine dafa bokk ci profession yi nga xam ne dafa sensible lool ba tax na bu fekkee doomu aadama bi médecin bi wala infirmier bi ak ku mu ci mën a doon boo ko jaarelee ci yoon rek di ko def de façon sérieuse dugaloo ci benn njuuj njaaj benn tricherie respecté li nga xam ne mooy dignité doomu aadama bi rawat na dignité malade bi nga respecté ko ak honneur am kooku wallahi sa kër ëllëg mooy aljana moom la yàlla wax waf'alul xayra la'allakum tuflihun def leen lu baax rawatina nag ci malade yi ak ñi nga xam ne dañu nekk ci ay situation yu difficile ci ay jafe-jafe boo ngeen ko defee di ëllëg di ngeen taxe tabbi aljana waaye nañu xam ne bépp agent de santé boo xam ne tam sa métier yaa ngi ci def ay malversation ay njuuj njaaj ay tricherie ci sa exercice de fonction di violer li nga xam ne mooy dignité doomu aadama bi ak honneur am malade bi ci boppam ngay violer dignité am ak honneur am kooku na la wóor ni de yàlla na la toroxal fii ci àdduna ak ci àllaxira yëpp kon kii toroxal ab malade kooku yàlla malédiction yi moom fii ci àdduna la ak ci àllaxira moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni waay am leen yërmande ci ñi nga xam ne dañu néew doole ak ci malade yi ak ñi nga xam ne dañu nekk ci ay jafe-jafe boo ngeen amee ci ñoom yërmande rek yàlla am ci yow yërmande irhamu man fil ard yarhamukum man fi sama yërëm leen malade yi nekk ci kaw suuf ak ñi néew doole ak ñi nekk ci situation bu difficile nee na boo ngeen ko defee rek yàlla am yërmande ci seen kaw sotti yërmandeem ci seen kaw ba tax na agent de santé yépp noo ngi leen di woow ngeen yërëm ñi nga xam ne ñooy malade yi nga xam ne yéen a ngi leen recevoir ci seeni ay bërëbu fajukaay ngeen yërëm leen ak malade ba situation bu mu mën a nekk moo xam dafa am moo xam dafa ñàkk moo xam dafa am nomba tànk moo xam amul nomba tànk situation bu mu mën a nekk rek jàppale ko boo ko defee rek yàlla dina am yërmande ki sa kaw doomu aadama moo nekk ci lépp loo xam ne yàlla bind na ko rek doomu aadama moo nekk ci kaw ba tax na kon dafa nekk ab mbindeef moo xam ne dañ ko war respecté ci bépp jamono dañ ko war respecté ci situation bu mu mën a nekk moom doomu aadama bi rawatina malade bi moo xam dafay dund moo xam dundul moo xam dafa faatu dañ ko war respecté li nga xam ni mooy dignité humaine am dañ ko war respecté heure bu nekk ab malade dañ ko war a réserver benn respect ak traitement bu particulier kenn warul violer li nga xam ni mooy intimité am ci lan ci def ay jëf yu ñaaw ci kawam yoo xam ne sax mën na dem ba remettre en cause li nga xam ne mooy dignité humaine am mbokk ju li di malade kenn du ko toroxal moo tax may ñaar kon agent de santé yi ku mu ci mën a doon médecin baak infirmier baak aide-soignant baak ku mu ci mën a doon rek
na nga xam ne métier mi ngay def métier mu am solo la métier mu noble la boo xam ne boo ci góorgóorloo rek am aljanna te góorgóorlu gi mooy lan mooy respecter malade bi sa métier na nga ko def de façon convenable bañ ci dugal benn njuuj njaaj ak benn malversation rawatina nag ci jamono yi nga xam ne tey daanaka business bi dafa bëri tey ñaata nit nooy def business tey ci kaw malade yi kon nañ ci góorgóorlu bu baax pour am aljanna yàlla na yàlla may dégg ak topp bu ko defee incha allah bii mooy première partie bi mu des ñaareelu partie bi nag nu wax ci jikko yi nga xam ni agent de santé bi war na ko am ak comportement yi mu war am rawatina nag ci milieu hospitalier incha allah jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.